mbokk yi yéen ñi di topp programme JMC communication spécialisé wu si lépp lu jëm ci wàllum yar ak jur rawatina espèce bi nga xam ne moo di laadum daleen ak jàmm ñu wax jamono bii ci xar bi nga xam ne moom moo di laadum di nag xeetu xar boo xam ne ab composante la ci li nga xam ne moom moo di race ovine bi nga xam ne mooy di les moutons bokk ci ay petits ruminants te nag doon loo xam ne jamono bii tax na ba ñu naan li nga xam ne moom moo di laadum mooy xar mi ñu gën a prisé ci biir Sénégal ba sax tàmbalee yëngatu ci li nga xam ne moo di sous-région bi xar yi ci njalbeen dañoo nekkoon ay mixage yoo xam ne investissement bu rëy ak progression bu rëy la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo mbirum xar daal dee def maanaam ñii di ay éleveur spécialisé wu ci améliorer race bi nga xam ne moom moo di xaru Sénégal yi ñuy am ak yeneen yoo xam ne dañ leen defal ay croisement te bokkuñu fu ñu jógee ci biir Afrique ak dende gi rawatina ci biir Sénégal li ko dale ci tulaabeer xarum bali bali ak li nga xam ne moom moo di ay azawat ak ñoom seen xar bii nga xam ne moom moo di laadum gaañi nee na ñi nga xam ne ñoo ci dugg di def investissement bu ni toll dañu ci gis yaakaar ndaxte dafa changé lii di caractère xar yi nga xam ne ñoom lañ tàmmoon di gis ay xar yu ndaw xar yoo xam ne dayoo beeg envergure bi du yaatu xaru laadum moom ñëw joggati tolluwaay bi ci ay mbote boo leen gisee di nga xam ne croissance bu gaaw bi nga xam ne diggante bés bi nga xam ne ci la ñu wadd ak bés bi nga xam ne la ñuy toll ci seen ñetti weer jëm juróom-benni weer jëm juróom-ñetti weer jëm ba ci li nga xam ne moom moo di seen juróom-ñeenti weer fukki weer ba benn ci at bu ñu fa tolloo ci ngay xam ne jaroon na ñuy def investissement ñu bëri jàpp ne xaalis bi ñu ciy dugal am yàq la ba sax boo duggee ci lenn ci ay këru boroom ay laadum xar yi ci ay kër wala bon ay bâtiment yu jongoma la ñuy dëkk loolee day firndeel bi la yoon ne ñi nga xam ne ñoo ciy def investissement kafuñu ci réewuñu ci ndax dañoo gis lu leen ko jaral muy passion bëgg xar waaye bëgg xar bi nga xam ne moom moo di espèce laadum ci race yi nga xam ne moo di race mouton amélioration génétique bi nga xam ne nemmeeku nañu ko dina ci bokk li nga xam ne moom la ñuy lekk bu sell lekk bu varié lekk bu riche dina bokk ci enclos bi nga leen di dugal doon ay berger yu rafet yoo xam ne xar mi bu fa nekkee stress bi du bëri dana am épanouissement dana mën di yëngu lool. loole nag nekk ab jafe-jafe ci ñi nga xam ne nekkuñu ci milieu bi léeg-léeg dañuy dingat suñu ne benn xar jaay nañu ko ay millions ñu ne ana millions yi doo ko mën a teg bët ndaxte lii xar mi liggéey ci xaalis moom lay delloo boroom jël ko delloo ko aw gàttam lekkukaay yi sax dañu koy tànn ndax xar yooyee waruñoo lekk n'importe quoi ba noppi itam rax ci dolli da nga leen di defal déparasitage di leen defal li nga xam ne également moom moo di ay additifs en nutriments te yoo xam ne dafay cher ci pharmacie ba nga xam ne fa nga koy faral di jëlee dana ci bokk itam bu ñu amee lu leen di metti nga daw gaaw ci pharmacie ba wut fa as garab toppatoo leen te ñoom nag bul fàtte ne ay gàtt lañu ngoo xam ne du ñu wëri du ñu doxantu du ñu nekk ci mbedd yi di toltolaan wala du ñuy toloñaan ñi leen di yar dañuy jël seen maximum fexe ba coono bi nga xam ne moom la xar bi laaj su bu waree def progression bu waree def li nga xam ne moom moo di production su waree tëb su waree nekk ab mbote su waree nekk ab añel su waree nekk ab añu suñu ko waree itam daal di recruter ñu waajal ko waajtaay boobu bokk na ci li nga xam ne lu ci ëpp moom moo di fexe ba xar mi nekk xar moo xam ne day set te sell ba noppi tamit ñu koy toppatoo ci biir kër gi rawatina ci lekkam ci naanam ci fajoom ci di ko sang wutal ko bërëb ak place boo xam ne dafa sell ñenn ñi sax dañuy jël ay produits yoo xam ne day dundal karaw di ko diw seen xar ngir la nga xam ne moom moo di taar bi gën a yokku tey am na ay concours yoo xam ne dañu ko jagleel les gros mâles
jagleel ko ñii di ay agneau jagleel ko agnelle yi jagleel ko ñi nga xam ne daanaka ñu ngi ci seen daanaka première portée tolluwaay ak li nga xam ne moom moo di seen ay envergure bu ñu fa yegsee dañu def ay pesée ci poids bi def ay natt ci longueur li ko dalee bopp ba geen def itam ay longueur li nga xam ne moo aajowoo ci tolluwaay bi ci li nga xam ne itam moo di tànk yi bopp bi béjjin yi ba sax li nga xam ne moom moo di genn tour bi nga xam ne mooy au garrot loolee lépp dina bokk ci li nga xam ne moom la ñuy natte xar bi su ko defee su yëgsee ci fa nga xam ne moom lay defee compétition moo xam jeune mâle la ab agnelle la jeune femelle la gros mâle la grosse femelle la wala bon mu nekk également li nga xam ne moom moo di lii di ay grande femelle ñooñee ñëpp catégorie bu si ne dafa am concours boo xam ne ci lay dem waajtaay wi nag dina jaral borom mbaar mi mu fexe ba ci diirub at laata ñuy yëgse ci compétition bi xar mi am critères yi nga xam ne su matalewul lépp dana ko doon déggoon ngeen fi turu ñoom ay boy séeréer déggeen ngeen fi turu ñoom monstre déggoon ngeen fi turu magistrat déggeen ngoon fi récemment sax ñoom gaynde ak ñoom ñi nga xam ne ñooy bâtonnier ak tamit ñi nga xam ne daanaka ay champion lañu yoo xam ne fu ne dem nañu fa compétition sargal ëttu ñi nga xam ne ñoo di éleveurs yi sargal itam ñi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo xar yi waaye itam giir gi nga xam ne moom la ñu woowee ci biir ay xar laadum di espèce bi ñu gën a amélioré ci Sénégal ba tey sax gaa ñi ne mën naa jéggaani war a mën a dem ci ay foire sur le plan international boo weddee laajal Amadou Kane wala ñi ko wuutu ci li nga xam ne daanaka moom moo di kuréel ñi di toppatoo xar yi te nag ñu yëngatu ci wàllum laadum xar yi loo leen jox ci investissement moom lañ leen delloo ci wàllu day